أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare di leen baalu xaq di leen tatagal di leen dokkale ci weeru màgg bu sell wi ñu nekk muy weeru koor. ñu ngi dellu di sant yàlla bu baax a baax moom mu ñu baaxee ñu nekk ay jullit boole ci xeet yi gën ci xeet yi muy xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci alxuraan wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. mu delluwaat baaxee ñu fekke koor di ay ngëneeli kese macha allah di lu baax ci julli bi baax ci nit ki sax baax ci santeem baax ci léppam. koor googu tam yàlla tëxañ ci bis bu mag muy bisu laylatul xadri di bis boo xam si moo gën junni weer. ñu ko daan woote nag boobu laylatul xadri googu ñu ko daan woote fii ci Ouest Foire an mu jot. daaw nag confinement yi nekkoon ak mbas mi moo taxoon jotuñu ko woon a woote waaye ñu ngi ñaan yàlla jële fi mbas mi jële fi lépp luy lore te def ci réew mi jàmm ak naataange. ren nag bis boobu ñu ngi ko fas yéene woote incha allahu rabbi alxames bii di ñëw di fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor bi di guddik fukk ak juróom-ñaar gi yemoog le 29 avril. ñu ngi koy woo bokk jullit yëpp rawatina kilifay diine yi di ci jiital sëñ Yusufa Mbay mi xalifa maam si Ahmad Kabir Mbay ak mbokkam ma ca Tuuba sëriñ Muntaxa Bachiru ak mbokk ma ca Tiwaawan yëpp Cheikh Sidi Aboubacar Si Al Mansour. naka noonu suñu bokk Laayeen yi fii naka noonu képp kuy jullit rek kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ñu ngi la cee woo di soññ bokk taalibe yëpp rawatina waa Nuuru Huda suñu niti bopp itam ñu ngi leen ciy soññ suñu xarit yi suñu wëlër yi ñu ngi ciy woo waa Warak gi yëpp di ci woo waa Njàmbur gi yëpp sax rawatina Warak ak tundoo ko wër diggante Njaxar ak Kër Saala ak Belel yëpp ñu ngi leen ci woo naka noonu waa Ndar yi bàyyiwuñu kenn waa Nuuru Huda tam ñu ngi leen ciy soññ nañ ci daan taxawee rek ñu taxawee ko bu ko defee rek ñu ngi koy waajalaat comme nañ ko daan defee rek incha allah ñu respecté tam mesures barrières yi comme ni ñu ko digalee ndax ci la bokk fegu jaamu yàlla la naka noonu fegu sax nee nañ moo gën faju kon kuy ñëw da nga waajal ko bu baax a baax ci sel yeeg masque yeeg yëpp rek bisub ñaan la fas yéene di jàng ay kaamil yu bare ñaanal ci suñu mbokk mu baax mi fi nekkoon ca dawlu muy Sëriñ Jaw Mbay ak Adja Ndumbe Cuun ñooñu bokkoon ci daayira bi ci jiituñu ñu fas yéene ci delloo njukkal incha allah bis bi nag ren ñu ngi ko daal jaale suñu waajur soxna Maymuna Mbay ñaan yàlla yokk leeram ki taas ñu ci barkeem bu ko defee ñu ngi ciy woo xalifaam boobu Serigne Mame Mbaye Thioro ak njabootu Serigne Mame Mbaye war ak yëpp macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah